وظالمين من كفاني الصدمات سعادتي عند الإله لي ظهرت عند ذوي الملاهي لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق الأمور. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذا الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ورضوان الله عن شيخنا أحمد القديم قديم المصطفى رضي الله عنه ونفعنا به. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokk yi ñuy seetaan fi ngeen ma nekk ci àddina bi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara tàmbalee ci nuyoo bi Sëriñ Tuubaa Sidil Mokhtar xalifa général des Mourides ku ñaanal mu yàgg fi te wér di nuyu rakkam Sëriñ Sidi Mbacke mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Abdoul Ahad di nuyu mbooleem njabootu Sëriñ Abdoul Ahad di leen ndokkeel bu ngeen gisee sunu jotaay fii ak kilifa gi ñu toogal di Sëriñ Moustapha Syll kenn ku ne sa xel dana delluwaat ci jàmbaar lislaam ji nga xam ne moom la bisam dëgmal si di ñaar fukki fan ak ñett ci weeru kor wi ñu war koo fàttaliku sa xel dana dem ci jàmbaar jooju di Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhu muy ku yàgg ak moom sëriñ bi wóolu woon ko bu baax a baax ci jëmmi boppam ji ci lépp loo xam ne lu mu bëggal boppam la. loolu moo tax ñu itam sunu xel dal ci toog ak moom ngir mu baax ñu ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad moomu jikko yi nga xam ne làmba woon na ko ak ni nga xam ne noonu daan jëflante ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi ci boppam ak ni mu daan jëflanteeg taalibe Sëriñ Tuubaa yi ak ni mu daan jëflanteeg jullit yi ndax jamono soxlawaat na ko bu baax a baax a baax. ñu ñëw fi nag ci turu commission culturelle bi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk lépp lu aju ci màggal gi ci ay waxtaan ndax ñu mën koo jariñoo ñu ngi toog ak Cheikh Abdoul Ahad bu sa maam Asta di kenn ci commission bi ku ci jàmbaare ku ci am yitte ku ci am taxawaay ñu wut fi ñu ci des ñëpp. kon Sëriñ Moustapha Syll gannaaw bu ñu la nuyoo ziar la di la ñaan la nga yàgg fi te wér yàlla bàyyi la ak sam xel ak sa wér ñu ngi lay jox kàddu gi rek nga baaxee ñu ci jàmbaar jooju ci ni nga xam ne noonu la fi nekkee woon nekkal fi Sëriñ Touba di ko liggéeyal lislaam rawatina li mu xaa jëfandikoo ko ci dëkk bii di Touba ak ci muritam yi ak fu ñu ma nekk ci kaw suuf rawatina ci njabootu Sëriñ Touba gi. bismillahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim malik yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata mustaqim sirata allazina an'amta alayhim xayril maxluubi alayhim waladdaalliin amin. Cheikh Abdoul Ahad maa ngi sant yàlla sant yonent bi sant Sëñ Tuubaa sant yàlla yi moom boole ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daara ji dem naa ci yàgguma ci lool 1964 laa jëkk a taxaw ak moom ci di fanaan ak moom ak di yendoog moom ba ñu wàccub liggéey ba bisum wàccub liggéey mosuñu fee teqalikoo benn yoon xanaa ab tukki daal moom dawuma ko def waaye leen li ci def lépp moom fii ci Touba moom li cëpp ma daa fanaan ak moom guddi ak bëccëg ak ku ñuy wax Sëñ Moustapha Ndiaye xewar ñoom daal ñun ñaari ñu daal waxtu wane moom fu sëñ bi daal nekk noo nga fa daal nekk. Mbàkke Mbay itam moom it noonu la demoon ci sëñ bi waxtu wane mi ngi ko daal nekk guddi ak bëccëg lu ko sëñ déglowul dara. Sëñ bi moom neex naa waxtaane néewta waxtaane ma saa ko wax sëñ si ni ko man de sëñ bi li ma ci xam bari na waaye dama mënta wax loolee mooy ba tey wala mooy li nekk ci man ba tey waaye sëñ bi moom 1964 ba ni wàcc liggéey mosuñu fee teqali ko benn yoon ëpp tukki daal la dawul dem waaye yi ci des yëpp dama la taxaw na nekkoon ci kër gi dégg mag ñu bokkoon sëñ bi nag moom doon na loo xam ne lu kii maanaam la moom ndax moom naka jekk moom ba mu nekk góor xel fi itam ñi ko féetoon mag ñëpp kenn ku ne da la toppan nam la war a toppee di la jox addiya di sa yow lu muy bëgg a def lu ne day ñëw bu fi mu diisoo ko yow di wax ak yow dawul def leen lu leen mboolem ñu ko féetoon ci wàllu mag ñi ko féetoon ci wàllu mag daa dem ci ñoom ñi ñëw ci moom
jërëjëf sëriñ Moustapha li nga wax noonu ci wàllu jëm boppam jooju li nga xam ne toggoo woon na ko ci wàllu jaamu yàlla nga xam ne booy xool ab julit da nga xam ne ab julit dëgg la waaye bu fekkee da nga ñëw ci xaqiiqa it da nga wax ab murit saadix la kon ginnaaw moom da laa féetale woon ci wàllu jëm boppam bëgg nañoo xam nga fàttali ñu rek ak koo xam ne xamutoon tam nga xamal ko naka la doon toggoo ci wàllu jaamu yàlla ci diggante ak boroomam ci alquran ci wàllu xasaayit loolu it bëgg nañ nga baax ñu ci tuuti sëriñ bi. wàllu moom itam li nit ñi daan gis ci bëccëg bi mu di ko daj ci bëccëg bi bu guddee lay raw coono yi ndax guddi go sax du ko tee muy gisee ak ay nit ba ñaari waxtu jot wala benn waxtu jot su jigee ci loola ma nga ci alxuraan ji su jigee ci alxuraan ji xëy ni tëggatul jàngatul alxuraan yi may teg ay bandi alxuraan bandi sëñ bay jaxati yi lalu tëdd mukk te déglu ci ñaari band wala ñetti band waxtu ni ko daan déglu ndax moom dafa wax ni waxe sëñ bay jaxati yi moom mas na ci xame lu bari mas ndax day mag day am loo xëy nii di satu ko mën a wax waaye waxi sëñ bay jaxati ji moom dafa bëyul dara mag mu koy jàng da nga ko jàng ba xam ni lii yiw mi yaa ko moom su ko dee bu dee looy war a moyandiku nga di ko moyandiku waaye mag day am foo xam ni kilifa day toll foo xam ni kenn du ko mën naa ñu ba duñ ko mën a wax dara waaye nag woy sëñ bay jaxati moom dafa bawul dara moom bawul dara amul lumba moom bu dee wàllu adduna gi bawu ci dara bu dee wàllu tëlumba gi bawu ci dara sëñ bay moom sëriñ si daa dal ci sëriñ si di dal ci donga yi di dal ci ñëpp la daan dal ndax kenn ku ne la ma daan wax ci moom it dëgg rek lay doon boo ko seetal lool rek nga fekk ci moom ba tax na sëñ bi moom lim daan daj bëccëg bi lu waraw la daan daj guddi ndax bu gisee am na boo koy xëy ni guddi lay gisee ak ñoom am na ñoo xëy ni guddi lay waxtaan ak ñoom dañuy waxtaan ak ñoom waaye yooyu yëpp bu jàllee ba nga xëy ne nag léegi mën dallu wala moo ci war a des nag foofu la gën a tàmbaliwaat ab coonaam ndax loolu ma la wax rek dina déglu bandi alxuraan yi dina déglu bandi xasida yi bandi sëñ bay jaxate moom dawul tëdd mukk te déglu ci ñaari band wala ñetti band xëy ni daanaka boo ko seet moom na la guddi moom daw ko def moom daw ko def ak jërëjëf sëñ bi noonu nga ko waxee dafa daa wax ne alxuraan ak lu mel ne taalifi sëñ bay jaxate yi daan soññee ci ñu ko jàng baax rawatina kilifa yi xam ne kilifa yi am na fan bu fa àggee kenn du ko wax dëgg te nag alxuraan boo ko dee jàng moom da la wax dëgg gu nu wét te kenn ci yow rek yaa nga xam sëñ Bay Jaxate noonu boo ko dee diglu ni nga ko waxee bàyyiwul kenn ku ne am nga ci sa wàll bopp boo xam ne da nga ko mën a jariñoo kon dafa nekkoon ku sëpp dëgg ba ñëpp xam ko ci moom ba tudd ko ñàkk caaxaan kon loolu lu am solo la ñu xam ko xam ne ni mu doon toppatoo yitte nit ñi nga xam ne day mel ne boo ko doon xool da nga jàpp ne loolu rek mooy yitteem waaye itam wàllu jaamu yàlla gi it dara des ci woon noonu la sëñ Abdou Lahad meloon boole yaar yëpp mu shariixatu bu leer nañ ak xaqiiqatu bu set wicc kon xam naa sëriñ bi dañ lay jox kàddu gi rek nga baaxewaat ni ci maanaam ñi nga xam ne nag dañoo ñëw di ay ndaw loo ñuy dénk ci loo xam ne danañ ko mën a yóbbuloo ci sëñ Abdou Lahad ba déwén incha allah. yee yi wëri si kii yu ndaw yee benn bi ci la daan def bandi sëñ Bay Jaxate benn mu def ci alxuraan ji benn mu def ci xasida yi fu ma saa jëm fu ni mi ngi moom guddi ak bëccëg nag waaw loolu nag mooy moom li ma ciy dénk saa ba dina ko dénk mooy fas yéene sax ci ndigal fas yéene moyen de ko ay teer luñ ci mas a man ndax ñaari yooyu ko sax ci ndigal rek ku am lu baax moo la ko may ku am leen itam ñàkk sax ci ndigal itam mën na ko koo xañ kon nag yàlla na yàlla sóob ci yoonu jub te narganu ji nam ko daan waxee rek say rek ci baatin te nangul sunu taalibe te defoon ay xéwal yu ko mën a jëfale waaw ndax sëñ bi moom ak ku koy jëfal doo doyal doo sonn doo tay waaw kon nag yàlla na yàlla mi luñ ko mën a jëfale
suñ giirug dund ci liñ man ci jëf ak ci wax ni sax ci jub daal ci saay rek ci baatin. ok amin jërëjëf sëriñ bi boo gisee ñu ñëw fii maanaam day am koo xam ne jëmmam rek wax la moom ku agsi rek bu la gisee buñ la waxtoon dara nga ne kii day ku yàgg Cheikh Abdoul Ahad la loolu rek doy na sëkk wax kon noo ngi la sant bu baax kàddu yi leer nañ yàlla na yàlla def ñu mën koo jariñoo te ñu jariñoo ko itam kon ma jox kon sëñ Abdoul Ahad bu sami mu am ay kàddu yoo xam ne dana ko ci sànni ñu soog a tàggatoo. jërëjëf sëñ Abdoul Ahad Jaxate sëriñ Cheikh Jaxate Tindodi ñu ànd ñëw fii ci sëriñ Moustapha Sylla ngir waajtaal màggalu sëriñ Abdoul Ahad gi ñu baaxoo def at mu jot bu ñu waree ba mu am ñaar fukki fan ak ñett ñu nekk ci waajtaay wi ci ndigalul kilifa yi muy sëriñ Sidi mi nga xamante ne moo nekk ci njabootu jiitu ci njabootu Cheikh Abdoul Ahad di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ba li mu yéenee liggéeyal Cheikhul Khadim ak Cheikh Abdoul Ahad mu eggale ko ak mboolem ñi mu bokkal Cheikh Abdoul Ahad di rakk yeeg doom yeeg sët yeeg taalibe bi yëpp. sëñ Moustapha ñuy am mbégte loolu di la fekk fii ci ñaari anam fekk gi ñu la fekk ngir sëñ Abdoul Ahad bëgg nañ ci ñu ne di wëllëre gi nga am ak ñun di suñu xarit ñu ñëw fii bëgg nañu ci waaye ñu dolliwaat ci am lu ñu bëgg tuuti nga baaxee ñu ko ci te ku ne xam na ne bu ñu waxee sëñ Abdoul Ahad ñu bari daanañu wax dimbale li mu daa yónnee ci nit di leen dimbale li mu daa dimbale ci ay nit ndimbal yi nga xam waxtu wu nekk balaa am la ko neex mooy day jàppale ay nit di leen dimbale ak ñoo xam da leen yoroon waxtu nekk mu yor leen ci dara ak wëllëre gi nga xamante ne sëñ Abdoul Ahad fonk woon na ko kóllëre nit ku mu amaloon démb ni mu sàmm kóllëre ga ak ni mu ñeme woon nit ku nekk ci njub ni mu bëgg woon nit ku nekk ci njub te bañ ku nekk ci ay caaxaan ñetti yooyu bëggoon naa nga dolliwaat ñu ci ñun ndaw ñi nga xamante ne baraaro lu ñu xam sunu taalibe bi sëñ Abdoul Ahad moo ñu ko jàngal kon ginnaaw bu ñu nuyoo ñëpp nga baaxee ñu ci loolu luñ gën a mën a dolli ko. am na màggal goo xëy ne dafa jub si woo Baye Njaxat góor njëreem sëñ Baara Njaay nit ñëpp waa kër gi ñëpp daan woo leen di leen dama bëgg ngeen góorgóorluwaat yéen ngaan góorgóorlu ci màggal waaye dama bëgg ngeen góorgóorluwaat lu waraw ndax ma di leen xamal ne yegg na lu jafe la ndax yegg de mën na leen ko misaal ci loo xam yéen ñëpp da ngeen ko mën a xam ndax nee na boo fekkee yaa ngi ruus sa tool bay waaj a bay bay bëgg a bay yéen sa jiwu jëm ca tool yi mbaa nga sëf ko bu dee lu ñu sëf nee na boo yeggee ba yenni ko nee dana am lu tuuru ba nga lotan ji nee na loolu yëggut nee na booy ji bu dee machine bu dee loxo nga koy jiyee nee na boo tibbee ba sànni dina am lu moy tooba ga nee na loolu yëggut nee na boo jiyee ba noppi bam sax boo koy bay ne dina am loo xam ne da nga koy dagg te suñu ko woon a bañ mooy loolu yëggut bu demee bay tàmbali bay ami gub wala muy ëreen bay ami doom dina am doom yu génn yoo xam ne day yàqu loolu yëggut boo yeggee boo dee nag ba yegg ci di góob lay ruus yëggut boo demee ba sippi ko fa nga koy ngare la ca ruus yëggut boo demee ba ngar ka ba noppi ba tàmbalee bojj nee na booy bojj lay wadd di génn nee na yëggut boo demee ba di ko soq lay wadd di génn ci bitti loolu yëggut boo demee wal ko boo demee ba di ko wal lay tuur yëggut boo demee ba di ko ba mooñ ko ba di ko mooñ lay tuur yëggut boo demee ba di ko tey lay tuur yëggut boo demee itam nag ba sim bay tibaate lay tuur yëggut boo demee ba di ko lekk itam dina am yu root yoo xam ne nii ay jubluwoo ko ci loolu yëggut ne boo demee itam ba xam ne lekk nga nag ba noppi nag ba nga laxandi ko tóor ne dina am yu génn dem yoo xam ni yëggut mu ne kon yegg lu jafal kon nag góorgóorlu moom bokk na ci li tax a yegg góorgóorlu daal mooy tax a yegg lu ànd ak ndimbalal yàlla waaye yegg lu jafe la waaw li mu daay dimbalee nit ñi nag moom sëñ bi moom guddi ak bëccëg ay wataan yoo xam nga wata yi mu yoroon ñu bëree bëri guddi leen daan dimbali waaw guddi
duy wata ba mu fees ak ceeb ak dugub dem jox ko nit ay nit nga xëy ni waa tey Saanu Njaay Xaadim Géey Ibra Jang seen oto yi daw ñu noppal ci li lépp guddi la koy def lépp guddi la koy def nga xëy da leen di yee ñu ko jox dañ leen di yee wax leen ko bu dee ceeb ak pepp ak xëy lépp la daan def waaye li ci ëpp lépp guddi la ko daan def bu loolu jàllee itam sëñ bi moom ñi nga xëy ne ñoo neen ci këram di ay donga yi nag da leen daan wax ne leen lu ci gën a tuuti dama jàppiwu ma ko jëmmi ndeyam la jëmmi baayam laa ko jàppe wala jëmmi maamam kon xam nga loolu kon këlëree mënu ko wees ne lu gën a tuuti nee na jàppiwu ma ko jëmmam ji jëmmi baayam laa ko jàppe wala jëmmi maamam ndax yaar sa maam andi fi wala sa baay andi fi rek nee na ko fi masaa di ku ne nee noonu la jàppe li mu daan digle itam góorgóorlu leen ci lu baax mooy loolu ma doon wax rek góorgóorlu leen ci lu baax ndax lu baax yombut te it seytaane saa bu riiree jëm ci lu baax seytaane ci boppam day daal di jóg taxaw tem indi la doo ko fi amee xeeti yàqal gu ne daan dina la woon ay wérédi dina la woon ay tayel dina la woon ñu digal la nga bañ koo def mu yooyu yëpp dara seytaane moo koy def mi ngi mel ni jàngal Alxuraan booy bëgg a mokk rek seytaane wàll gu ne dina la fa jaar dina la wérédil dina la dawloo ak lu ne daan la ko def loo ngir bañ Alxuraan ji yegg rek waaye nag loolu mooy bu amee rek dogal ak ndimbal Yàlla moo lay tax a yegg waaye sëñ moom dimbal ni mu ko daan defee moom kiimaan la moom ndimbalam itam moom dama jël ak sëñ bi waaye moom ndimbalam ci ñëpp la ko yam la taalibe yu mag yeeg dongo yu mag yeeg jigéen ñeeg góor ñeeg ñëpp rek da daan joxe ba yàgg léeg-léeg da daan wax baara mun ko mbàkke mun ko waxal ma sama mu yut ma sama gaal gi wala mu yut ma sama yére su ko indee bu ñëwee bu dee gaal gi dëgg bu ñu këpp ko ci suuf di wàññi li fi ne ba mu yegg alfa wala koy teg di ko joxe ba mu jeex bu dellu ni ci yére yi ci jibe yi da koy dinti moom itam teg fii di ko joxe ba mu yegg mun ko loolu mooy fàkku waaye boo ma saa gis ma def loola balaa am waxtu di nga gis ci presse loo xam ne da nga yéemu da nga naa li xanaa junne ko fi indi waaye sëñ bi moom déet moom sëñ bi moom ko moom ndax moom daan wax ni dëgg moom ki ma ci jur ak ki ma ci jur laa ci yamale man de li ma mën a ànd ak doomu aadama bu ne li ma mën a ànd ak moom mooy siraatal mustaqiim rek la mën a ànd ak doomu aadama bu mën a doon nag mas naa am bisit mu wax ni man de damaa sant yàlla li ma sant yàlla ma bëgg leen koo leeral man de ba may ndaw damaa ñaanal suñu borom ni ko yow yàlla maa ngi lay ñaan képp koo xam ne su ma seqee yow dëgg du ma la mën a wax dëgg yow yàlla maa ngi lay ñaan ko yàlla bu ma seqee moom dara ci àdduna loolu am ci mujj gi sax la ko doon wax ci mujj gi rek la doon wax loolu képp koo xam ne su ma seqee yow dëgg yow yàlla dëgg du ma la mën a wax dëgg yow yàlla kooku maa ngi lay ñaan yàlla bu ma seqee moom dara ci àdduna nga loolu moom ak dëgg mënu ko weesu bëgg dëgg mënu ko weesu daal moom ñu bare ñëw nañ fi te bëgg ci man te mosuma leen ko nangul ku ci ma saa ñëw dama lay yabal feneen rek waaye nag lii yéene man maa yéen noo bokk lépp nag saay rek ci baatin yàlla na yàlla doole sàmm doole ñu dimbali ban am nga demal sëñ bi ni ñu ko bëggee ak ni mu gënee ci noonu saay rek ci baatin jërëjëf sëñ Gallou jërëjëf sëñ Gallou ñu sant nañ baax a baax sant nañ ci dalal gi sant nañ ci liñ fekk baax a baax ñu ngi leen ñaanal ci barke Serigne Touba ci barke Cheikh Abdoul Ahad mi taxoon ngay liggéey waxtu nekk yàlla di la jox lu kawe sa njort ci li taxoon nga ànd ak Cheikh Abdoul Ahad waaye nag war ngaa sant yàlla ndax ànd ngaa koo xam ne kenn du ànd ak moom di jëf ak moom jëf jay neen kon sant nañ baax a baax ñu ne ci taxawaay bi kon ñu ngi sant yi baax di la gërëm baax a baax ci ndigalu kilifa yi ak suñu tànk ak ci mbooloo mi yore lii sant nañ baax gërëm nañ baax jërëjëf وظالمين من كفاني الصدمات سعادتي عند الإله لي ظهرت عند ذوي الملاهي لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق عند أموري